ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى di char baax di ñaanal jàmm waaye di ko ñaanal sunu bopp waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha sa borom yàggal ko te wéral ko te kat barke suñu te xaside seen site bu mag bi ngeen di topp muy BLD TV BLD TV fas yéene ànd ak yéen ci diira weeru koor yi ci ay programme yi fasante ko fas yéene ànd ak Cheikh Mouhamadul Bachir Touré Cheikh Bachir Touré ko wax sa xel dem ci xutba wala fi ñu fas yéene ànd ak yéen fii ci BLD TV naafile yi nga xam ne mu ngi ci téléb Cheikh Souhaïbou Mbacké bi di Hurratun Ayni ñu bare bare xam ko waaye Cheikh Bachir Touré fas yéene ànd ak yéen ci ay image yu am solo ci BLD TV fas yéene leen dëkkal ci naafile yi guddi gi njëkk ci weeru koor fukki rakka bu ci ne fatiha benn yoon inna anzalnaahu du yem foofu ndax bu la indilee naafile ci ni ñu ko xamee wax leen njëriñ yi yëpp ak li ci Cheikh Souhaïbou Mbacké digg waxee ci ay yu yoo xam ne koo def di ko ci am suñu borom mën na cee fay Cheikh Bachir du yem foofu yéen Cheikh Bachir indi leen ci ay xadis yu am solo xadis alayhi salaatu wasalaam kon ni nga xamee ne dañoo fas yéene saa yu leen joxee naafile ba noppi ànd ak yéen benn xadis ci xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu jëm ci koor kon ñu bàyyi ko xel fii ci BLD TV fii rek lay may wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان